tension dina metti boppam. wala mu yëpp tam dina metti boppu jigéen dina metti boppu góor. wala insomnie di teyal dama insomnie. ok waaw. nga xam ne des fois dañuy toog guddi gi yëpp duñ mën a nelaw. waaw ndax xam nga rab bu ñu xëyee continuer liggéey ba. ndax xam nga rab dina jox nit insomnie. bu nit ñi tëddee nelaw mu tëdd di xoole bu bët set bu ko defee bu xëyee yaramam tàng boppam di metti. ok nga xam ne ko ndax dañu fi ne da gis ko xam ne dina ñëw suñu nga jox ko cuuraay ne ko suuroo ko. su ko suuroo daane la sëñ bi day ba ma suuroogul cuuraay bi. maanaam boobu ba léegi nelaw guddi moom mënuma ko. maanaam damay xoole ba ñu noddu fajar ma door a mën a nelaw. su ma tëddee du ma mën a nelaw lu ne laay xalaat fekk rab dina waral loolu nit ki boppam def ko insomnie def ko bopp bi metti ba nga xam ne yow boo ko gisee sax da nga naan kii dafa am problème ndax day dem ba ay bëtam dina xonk tur sidditu bopp yi taxaw muy jeex yaramam di tàng boppam di metti chaque jour. d'accord muy loo xam ne yaakaar naa ni nga ko détaillé benn bu nekk am na sabab bu nekk am na foo war a mën a jaar kon ba jéem koo mën a saafara kon yow mi nga xam ne xaj na da nga daan jàmbat lu bari boobu métti dégg nga bu baax sëñ Babacar ni mu la ko détaillé te leen lu nekk am na foo war a mën a jaar kon ba xam exactement lan moo koy tax di métti ginnaaw boo ko xamee nag nga doog yi awu pour mën ko saafara ñu ñëw ci biir buy métti sëñ Babacar moom it bari na muy daal di arrivé li nga xamante ni bii moom mooy nit ñi sànq yaa ngi koy junju ci diggante góor ak jigéen kan moo ci gën a danger exactement que biiram parce que jigéen moom dañuy wax ne c'est naturel des fois weer bu nekk bu ko ay règles dikkalee li muy gën a jàmbat moom mooy biir en fait. xam nga jigéen moo attan ëmb. jigéen moo attan gis mbaax moo tax. jigéen ñu mën a dékkoo biir bi metti góor mënu ko dékkoo biir bi metti ndax bu dee ci góor la yu waral biiram di metti bokk na ci hémorroïde dina waral nit ki di seere biiram di jël ngelaw dana waral awra góor tam di dellu dana waral yaramam di tàng dana waral ay articulation di metti dana def tam góor ni mu ko defee biir bi metti noonu la ko defee bopp bi metti dana ko taayalloo dana tëj tam biiram ba nga xam ne du am appétit ci wàllu lekk du am appétit tam ci wàllu sëy bu dee jigéen la itam bokk na ci li metti biiram lu mel ni xeetu